est-ce que yaakaar nga ne à l'état actuel des choses ci niveau d'information bi ñu nekk déglu ñaari camps yi est-ce que yaakaar nga ne une majorité se dégage pour l'une ou l'autre camp pour l'un ou l'autre camp man suma intime conviction bi soxna mi waxee démb ba pare damaa tourné suma ak ñi ma dendal ma ne leen kii de c'est un aveu c'est un aveu de défaite dafa nangu défaitam loolu lay niro parce que moom xam nga boo revendiqué ne yaa gagné Fatick man gëm naa ne yaa gagné Fatick c'est sûr mais lu tax département Dakar am 7 députés département Fatick am ñaari députés parce que poids démographique bi yemul bokkul te poids démographique boobu moom mooy déterminer yow yaa ngi gagné ay Matam ay Foundiougne ay Fatick ay Ranérou ay Médina Yoro Foulah voilà Kédougou yu demee yooyu nga gagné parce que tey bu nekkoon ci xare dañuy wax ne kon benn kii Yewwi moo yor réew mi parce que moo ŋànk li fi nit ñi gën a bëri fi koom bi gën a bëri kon ñooñu boo xaymaa rek parce que moom bi mu waxee yow ngay def addition bi moom la plupart des départements yi mu wax foog naa bi ci ëpp ay député ñett lañu. ñett ay ñaar benn. kon yow boo ko limee. da ngay dem presque à 60 députés 60 ak 60 et quelques députés. mais boo xalaatee nag ne. le quotient électoral. sur la liste majoritaire dafa nar a favoriser. waa Yewwi Askan Wi. nga xam ne kon kii day ñàkk. parce que mënatul jiitu. loolu nag. parce que déjà boo nangoo ne 16 départements. te ci biir 16 départements yi. Ndakaaroo ngi jeeg. Pikine nag Guédiawaye ak. loolu moo Mbacké yu demee noonu 86 043 électeurs la. 86 000. Non 686 043. 686 000 Fatick bi muy wax sànq di 167 000. c'est-à-dire que daal de département Dakar fait 6 fois Fatick. voilà te nga xool léegi score bi fi Yewwi ak Wallu di am. par rapport ak. ci local yi rek ils étaient presque à 96 000 voix donc dans ces conditions man bi mu waxee bi pare nee naa c'est un aveu d'échec mais il faut quand même mu jéem a rassurer ay troupam moo tax damay indulgent du ma ko bëgg a tolox que ni quelque part buy lim département yi xam ne moom la wax ne moom la Benno gagné même buñ ko nangulee parce que loolu laa dégg ñu koy wax ci suba ba léegi même buñ ko nangulee ça lui donne pas la majorité est-ce que da nga am sentiment seetaan koo xam ne quelque part xam na ne ñàkk na